أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal tey nag dañoo indi woon ay produits yoo xamante ni ñu leen ko liggéeyal génneel leen ko te loo xamante ni képp ko am xéewal mënoo koo ñàkk bëgg nga ko ñu présenté leen ko képp koo xam ne yittewoo na ko rek su wootee ci numéro yi danañ ko jàpp ndaran mooy li jëm ci wàllum xob bi bayra bu yéeme lan dugal ci biir képp koo xam ne dafa nekk ci place nekk fa ak nit bëgg a yëkkatu ko ci seen kaw bëgg faa am daraja lool bëgg faa sax te bëggut kenn jële ko fa na fexe ba am xob yi nii ñu jox ñoo koy liggéey nii dañ ko koy jox rek mu daal di takk soo ko amee moom barab ba muy liggéeyee bu fekkoon ne dafa am beneen barab bu gën a mag ñu fay tànn moom ma ko am moom la ñuy tànn dana dem incha allah te barab ba tamit suñu borom dana ko fa defal tawfiq bu baax a baax kenn du ko fa gën a yëkkati ko incha allah moo war a xob bi wàllum jaare bi moom xam ngeen ko yàgg nañ leen ko présenté xam naa képp koo xam ne yitte woon na ko rek mooy boo xam ne boo ko takkee lépp loo laaj nit mu jox la ko ku la yoreel bor soo ko takkee boo ko fayee ko mu fay la te tamit lépp looy lijjanti boo amee jaare bi dina la yomb lool incha allah te day yombal wërsëg da lay defal kaaraange ak bayre incha allah képp koo xam ne yitte woo ko nag rek su jokkoo ñun danañ ko jàpp ne incha allah bii nag mooy daj dëpp gi mooy ndomba gi nga xamante ni moom xam nga nit ñi li ëpp ci li leen di yàqal est-ce que xam ngeen lan mooy cat mooy topp ki ba ci biir bàmmeel kon cat mucc ci jafe na dañ leen ci indi nag ndomba goo xamante ni moom cat rek moo ko tax a jóg ci cat lay dox moom soo ko amee day gis ndomba gi nii leen koy ëw yéen a ngi gis nii koy ëw nii gis nga doo ko def mu féete kanam day féete ginnaaw day mel ne lu benn yaa ngi gis nii lañ koy ëwee te ndomb gi boo ko yow da ngay def ci biir ndomb gi saabu wolof moom xam ngeen saabu yooyu ngay boolewaale ci biir ndomb gi ëwaale ko lépp loo xamante ni nit wax na la ko mu cat boo xam dafa waroon a dal ci sa kaw yaram ci ndomb gi lay yem bu yemee ci ndomb gi da ci def taas nag di ci def taas mën naa dem ba gisee ndomba gi mën naa dem ba ñuul kuk ngir lan cat yoo xamante ni dafa dajaloo ci sa yaram ba bari fa lool su ko defee ne bu demee ba ndomba gi mënatu ko dékkooti ndomba gi day dagg su daggee nga dem wutiwaat geneen moo tax ñoo leen ko indi leen di leen ko présenté képp koo xamante ni yitte woon na ci rek su jokkoo moom danañ ko jàppandalal incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu